ba pare nag daan ne aywa justice defal sa liggéey normal léegi amatul benn prétexte yëfi jaar yoon donc amuñu benn sikki sàkk que devant nous y a rien beneen coalition bi mooy coalition suppu kànja coalition suppu kànja moom man dama leen a yërëm coalition suppu kànja boo leen xoolee bañ dajaloo ci seen oto bi rek nga yërëm leen des fois seen i oto ñooy ëpp nit ñay ñëw oto yi nii andi ci gox yi nii dem ñoo ëpp nit ñi leen di ñëw seet alors que ñun suñu campagne fu ñu mën a dem pour nga dugg jafe-jafe ngay am man bi nga xamee ni bi may dem dama am retard ci vol bi pour dem Ziguinchor bi ma yegsee fekk meeting baa ngi commencé jafe-jafe yu rëy laa am pour mën a yëg ci podium bi parce que nit ñi non seulement bëri nañ mais buñ la gisee cofeel gi ni am ci yow ak nit ñi saaxee leaders yi ak nit ñu bëggee da nga xam ne sénégalais yi ku ne xam nga ni liste boobu yemul ak yeneen liste yi boo jëlee nag beneen liste bi ñoom kenn gisul ñu leen ñu campagne dajale lu mat 100 personnes fu ñu mën a dem dañuy taxaw seen kaw oto nit ñi gis leen ñu commencé di jubilé mel ni di yëkkat seen i loxo te boo xoolee duñ la woon mukk nit ñi àndal toujours oto bi la ñuy wone parce que amuñu ay nit donc encore une fois cette coalition là duñu suñuy adversaire coalition boobu nag bëri nañ ca rëy làmmiñ bëri na ñoo xam si wane nañ ca ab boccatiku waaye boo leen xoolee tekkiwuñ lu bari coalition boobu c'est une coalition que j'appelle une constellation de stars mooy lan mooy jël ñun ay nit ñu xam mais boo demee ba ca biir amuñu doole te maa leen ko wax fii man samay wax kenn du ma vaar gis nga coalition boobu ndeysaan dama leen a yërëm ñu bari ci ñoom duñ nekk député parce que man dama fee gisul benn coalition bu fi mën a demal boppam moom kese am groupe parlementaire c'est 13 députés nañ ma wax ban coalition ci ñoom moom moo mën a amal boppam moom kese 13 députés amu ci ñoom ñëpp ñu bëri ci ñoom duñ nekk ay député c'est dommage pour eux mais duñ am ay député moo tax on aura vraiment une assemblée de qualité parce que ñi nga xam ni amuluñ kenn njariñ c'est dans ces élections là qu'ils vont disparaître de la scène politique parce que élection yi nu jëm l'intérêt de l'élection mooy day am un renouvellement de la classe politique dafa am ñu bëri ñoo xam dañoo nar a jël retraite politique yóbbaale seen i jeunes malheureusement parce que am na ci coalition moom am nay jeunes mais jeunes yooyu fa nekk malheureusement dañ nar a dem jël retraite politique pourquoi parce que dañu def ay choix yoo xam ne amul njëriñ donc beneen coalition bi comme ni ma ko waxee mooy coalition bi nga xam ni moom ki koy jiite moo fi nekkoon premier ministre du Sénégal woo nañ ko débat ñu def seen i pexe réyal ko ba CNRA wax ne débat bi mënta am mais ñun leen jàpp mooy moom amul fit gis nga politique boo amul fit da ngay bàyyi waa ji du dem waa ji amul fit amul charisme ñemewul a taxaw dëggal boppam lépp lu muy def da koy deflu pendant longtemps ay nit ñu tekkiwul dara la doon jël ñu koy saagaal nit ñi tey nag élection yi ñëw na buggul dem élection ñaan na fu ne pour élection yi yàqu élection yi nag yàquwul dañuy dem élection le 17 novembre incha allah te buñ demee dañ koy duma yu leer nañ Parcelles Assainies Gueye mënu koo gagné fii laa leen ko wax bind leen dañ koy duma Parcelles dañ koy duma Grand Yoff dañ koy duma fépp amul fenn fu mu mën a gagné fépp lañ koy dóor fépp man gëm naa ni bureau de vote am mënu koo gagné parce que ñu ngi naan ma ngay defi pexe pour jéem a gagné bureau de vote dégg naa mi ngi defi pexe yu bëri pour cette fois-ci même buñ ko dee gagné Parcelles au moins mu gagné bureau de vote am mais man gëm naa ni sénégalais yi nekk ci bureau de vote am dofuñu un seul instant bay dem di ko voter kon li ñu jàpp daal mooy élection yi c'est plié sunu gars yi jàkkaar lool y a pas d'adversaire parce que sénégalais yi duñu ay dof dañu jël un président de la république Bassirou Diomaye Faye jox ko une majorité dès le premier tour lu musul am Afrique léegi nag duñu dem ñu am 7 mois après une élection législative ñu war a tegaat réew mi ci yoon pour jox ko mu def les réformes nécessaires ba noppi ñuy dem di voter keneen parce que l'enjeu de l'élection c'est de faire les réformes à l'Assemblée nationale te dafa am ay réformes organiques yoo xam ne pour nga am ko il faut nga am majorité une majorité qualifiée pas une majorité simple on a besoin d'au moins 99 députés pour mën a def les réformes yi leen di permettre yéen sénégalais yi ñu fi sàcc sunu alal ñu ngeen jotaat seen xaalis ñu fexe ba ñi nga xam ñoo fi rey ay nit une centaine de sénégalais ñu rey leen ngeen xam ñan ñoo leen rey ak ñan ñoo leen reylu ñu fexe ba
lépp li nga xam ni ay réforme la yu ñu war a def yoo xam ne ci constitution bi la nekk yu ñu war a dindi ay institutions yu ñu fi war a jëlee ay coppite yu ñu war a andi Sénégal mooy l'ensemble des réformes daf ci am ay réformes yoo xam ne mënuñu koo def te amuñu une majorité qualifiée kon xam nga lu may wax sénégalais yi suñ ñu voté lul massivement ñu am une majorité écrasante mën a def les réformes bu ëllëgee du ngeen ñu mën a laaj bilan bi ngeen di xaar parce que gis nga pour ngeen mën ñu évaluer il faut ngeen jox ñu tous les pouvoirs pour que ñu mën a exercer li nga xam moom lañ bëgg a def c'est ça qui permet de réaliser le développement mais su fekkente ne da ngeen a jël pouvoir bi pour ñu continuer ci éternel débat politique yi nga mooy am ci réew mi nga xam ne dañuy nekk ñaari camp yi di bii combaaloo réew mi ci guuta la jëm parce que réew day toll moment boo xam dañuy bàyyi wax ji ñu liggéey te ñun wax ji lañ bëgg après le 17 novembre mu jeex ñu liggéey Sénégal pour yërëm suñuy doom yërëm suñu bopp ñun sénégalais yi parce que li ñuy dund nii metti na en 1980 en Chine y a eu un leader charismatique Deng Xiaoping moo ñëw ni chinois yi dañuy dugg ci ay réformes changer la xar kanamu réew mi tegaat réew mi ci yoon ñëpp liggéey ñu àndandoo defaraat suñu réew loolu ñu am ñoom en Chine en 80 tey ñu ngi nekk ci réew mi ñuy wax ne moo gën a développé ci àdduna bi même États-Unis les gens disent actuellement les spécialistes disent que Chine moo gën a développé mais loolu lu ko waral mooy dañoo taxaw liggéey am un leader boo xam si dafa xàll yoon wi ñëpp topp ci ginnaawam aujourd'hui nag on a la chance d'avoir des leaders yoo xam si duñu sàcc duñu ay tappalekat te bëgg nañu réew mi kon bu leen sénégalais accompagner léegi réew mi soppeeku kon nag na sénégalais yi voté massivement la liste PASTEF aux élections du 17 novembre 2024 pour permettre au président Bassirou Diomaye Faye de faire les réformes nécessaires bu ko defee lépp li nga am coppite la bu ñu war a def pour réew mi soppeeku ñu mën koo def maintenant nag pour terminer jox leen ngeen poser ay questions dañoo bëgg a wax ni réew mi coow li bari na mais li coow li bëri gars yi li tax ñu bëgg a nekk ay député xam nga lu ko waral Amadou Ba liste député intéressé wu ko Amadou Ba su dee bay nekk ay tête de liste di xëccoo ay député du député bee ko intéressé de daa bëgg fu mu làqatu pour bu ëllëgee kenn du ko mën a jàpp non il faut sénégalais yi xam lan mooy enjeu élection bi Amadou Ba du poste député moo ko intéressé kon su ngeen ko dee voteel yéen a ngi yàq seen i vote Amadou Ba lim fi luubal ci réew mi loolu la bëgg nëbb ba kenn du ko woo moo tax mu bëgg a nekk député c'est la même chose ak ñu bari ñu nekk ci liste Amadou Ba bi man dama ciy waxtaan ak ñenn ci ñoom dama naa leen waaye yow ak li nga fi def lépp presque pendant 12 ans ou parfois sax certains d'entre eux yi def ñaari régime mu Macky Sall ak Ablaye Wade 24 ans au pouvoir nekk ay ministre nekk lu ne ñu am ko ci alal fu ne ñu denc fa alal ci ay paradis fiscaux ma leen lu ngeen di xëccoo ci député ñu non c'est parce que dañoo bëgg a liggéeyal suñu réew déedéet liggéeyal seen réew taxu leen de li leen tax a jóg mooy dañoo bëgg mbalaanu kiiraay pour que bu ñu nekkee député pour ñu mën leen a jàpp bi jafe loolu lañ bëgg ñoom ñëpp moom moo leen teree nelaw du ay salaire u député moo leen intéressé mais li leen intéressé mooy aar seen bopp moo tax bu ñu nee jàmm am na ci coalition bu tudd jàmm ak njariñ réew mi ma ne jàmm sa jàmmi bopp ak jariñ sa bopp mais réew mi taxu leen a jóg kon lii leer mooy élection yii nu jëm ñi nga xam ne ñoo nekk jàkkaarloog le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jéem a def tout pour du am majorité te mënuñoo teye sénégalais yi voteel ko mu am majorité pour mën a def réforme yi ñoom ñëpp li leen ñor seen bopp la mais du réew mi moo leen ñor loolu nag ñu wax ko sénégalais yi ñu jël seen responsabilité wane nañ ko nag parce que campagne bi ñoom mënuñoo mobiliser fenn fu ñu mën a dem kenn faalewu leen fu ñu mën a dem ñun suñu coalition mi ngi mobiliser à l'échelle nationale kon jàpp nañ ni li ñu gis nii dal na xel et le 17 novembre 2024 bu résultat yi commencé wàcc ba nii di bureau de vote sangam coalition PASTEF am na sur l'ensemble des votants 280 votants ñun am nañ 270 telle coalition 0 telle coalition 1 telle coalition 2 ñu xëccoo 10 ya fa des loolu jàpp naa ni moo nar a am sur l'ensemble du territoire et de la diaspora bàcc yi leer nañ incha allah ñu am une assemblée nationale boo xam si ña fa nekk daañ fi nekkal sénégalais yi
bu ko defee ñu def réforme yi réew mi neexaat ñu tegaat lépp ci yoon loolu laa amoon comme en guise d'introduction maintenant déglu seeni question bu ko defee ñu répondre ko doo ko jàll ci leneen. S'il y a des questions. Non ñun wolof d'abord parce que fii dañu